maa ngi nuyu ñëpp su nekk si tur ak si sant vraiment di rafetlu li nga xamante ni moom ngeen woote fii ci M.Gounass ku xam UCG moom nga xamante ni moom mooy Promoged ñu def ko depuis le 1er janvier bi mu nekk société nationale société bi nga xamante ni dafay yëngatu ci mbirum mbalit ñun nag fépp fu ñu dugg dëkk bu ñu dugg ci Sénégal buñ fa gisee jeunes yi taxaw waxatuma la ak mag ñi génn di taxaw di xeex tilim ak salté ñun suñu warugar moom mooy ñu ñëw taxaw fépp fu ñu mënti nekk ñu accompagner leen ci. man nag maa ngi tudd Ndongo Thiam man maay chef de secteur chef de zone Velingara département Velingara M.Gounass Velingara Diaobé yëpp man maa ko yore moo tax ma defaat sama teewaay tey pour une deuxième fois bi ñëwoon nañ fi ak waa Promoged tey ma ñëwaat fii li nga xamante ni mooy sama naataango Daouda Diallo li nga xamante ni moom mooy représentant Promoged ci département de Velingara ma ànd ak moom fii ci M.Gounass ci li nga xamante ni moom mooy set setal bi ñuy def rawatina nag ci période bi ñu jëm muy daaka M.Gounass bi war a am fii ak weer ak genn wàll incha allah ñuy ñaan nag geste bi nga xamante ni tey mairie bi jël na ko pour accompagner li nga xamante ni moom ngeen di def muy set setal yi man may ñaan képp ki nga xamante ni yaa ngi dëkk ci biir M.Gounass fii boo demee si sa koñ nga ñaax xale yi ñu génn def loolu parce que loolu daf ñuy jàppale tey ñun am nañ fi ñaari oto mbalit UCG am na fi ñaari oto mbalit indi nañ ko fii pour jàppale askan wi jàppale mairie loolu dañ ko def pour population bi yëpp te wax dëgg yàlla tamit bu ñuy def dara pour population bi na si population bi wane boppam mu jàppale ñun tamit ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def fu ngeen ñu mënti woo nag ak heure bu ngeen ñu mënti woo incha allah dinañu ñëw fekk si leen jàppale leen accompagner leen ak oto yi nga xam ne moom la ñu am ak éléments yi si nekk fu mu mënti nekk si biir dëkk bi incha allahu rabbi loolu ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla bàyyi ñu fi ba si kanam parce que bëgg nañu liggéey bi gën a jëm kanam te incha allahu rabbi dina gën a jëm kanam parce que loolu mooy sunu wareef liggéey bi nekk na li nga xamante ni ñi ngi jël jeunes yi di leen si dugal te yaakaar naa ni loolu rek dafa baax ci dëkk. fi nga xamante ni xale yi ñu ngi si daan seen doole bu weer dee ñu am lu ñu def seen poos wax dëgg yàlla dara fay ko ñuy ñaan tamit képp nga xamante ni kilifa diine nga si dëkk bi nga jàppale xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey ci mbalit mi mbalit metti na rawatina nag bu fekkee dafay ñëw sa secteur si sa kër di récupérer mbalit mi nga am baat yoo koy sànni mu si xaw a mer wala mu siy gis boppam te wax dëgg yàlla loolu duñ koy xaw a ñaawlu trop parce que dañ koy gis si yenn dëkk yu bëri te may ñaan yàlla aussi loolu ñu bañ ko am fii ci M.Gounass que di wax secteur yi nekk ci biir dëkk bi yëpp ku si gisul oto mbalit nga woo ñu wala boo demee ci mairie dinañu mën a xam fan la ñuy jaar ba ñu jéem a lijjanti situation boobu parce que jamono nawet yi passé oto yi am na fi nga xamante ni mënu fa woon dugg parce que dafay toog bu fa duggaat moo tax nag léegi nawet bi jeex na foofu yëpp incha allahu rabbi oto yi dina fa dugg maa ngi leen di jërëjëfal di leen sant di leen gërëm te wax dëgg yàlla li ngeen entamé li ngeen commencé nii di ñaan yàlla mu defal ñu si réussite totale jërë ngeen def. xarit bi nga xamante ni moom mooy Daouda moom laa àndal jógee Velingara moom mooy waa Promoged moom mooy représentant Promoged point focal bi ci département Velingara fii ma ànd ak moom ñëw bi ma koy remercier tamit ci geste bi nga xamante ni def na ko Daouda Diallo. di jaajëfal jeunes yi nga xamante ni aussi ñoo toog fële jël initiative def bii ma leen di vraiment di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla lépp lu ngeen bëgg suñu borom defal leen ko si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. man maanaam représentant Promoged fii ci département Velingara. laata may tàmbale ñu nuyu kilifa yi fi nekk tàmbali ko d'abord ci le maire par représentant bi fi nekk. ñu ngi leen di nuyu imaam yi ak kilifa yi fi toog yëpp kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant leen di sàkku ci yéen tamit nuyoo boobu noonu ak ziar boobu ñu leen di ziar ngeen tegal ñu ko ci kaw ku xam M.Gounass xam ne dëkku diini la di ñaan ziar boobu tamit ngeen tegal ñu ko ci loxo kilifa bi moom tamit muy ñu koy ñaanal suñu borom yokku wéram
guddal ak fanam moom tamit. waaw loolu weesoo tey jii dañ fay ñëw gisanteeg yéen gisanteeg tamit kilifa yi yàgg nañ fay ñëw nag ba am projet yu bari yoo xamante ne waxtaanee nañ ko ak kilifa yi nga xamante ne ñoo yor dëkk bi mooy maire bi ak adjoint mi ñoom xam naa loolu dara ump leen ci waaye ginnaaw waxtaanee nañ ko ba pare dafa jot ñu génnee ko ci biti xamal ko population bi tamit ñoom tamit ñu xam seen kilifa yi ci lan la ñàkk di dox instant bi nii ci dëkk bi ngir jëmale dëkk bi kanam ci côté li ñuy naan set ndax Promoged UCG moom miin ngeen ko bu baax yàgg na fi lool mais tamit yàlla dogal na tamit ci vision wu président de la république Macky Sall am beneen bu ñu génneewaat ci biir mooy Promoged nga xam ne tey jii buñ koy wax mën nañ ne rakk la ci UCG ndax UCG li ñu ko xamee woon mooy comme ñoom li ñu am habitude di ko def nii di jël seeni oto di def ay rotation di tourner ci biir kër yi di dugg ci quartier yi di fekk ci nit ñi di génnee ñuy génnee mbalit yi ñoom ñu koy jël di ko yóbbu di ko tuuri ji léegi nag ñu am beneen vision buñ ci amaat mooy que mbalit bi léegi est-ce que dañ ko war a jël rek génnee ko ci biir kër yi yóbbu ko sànni ko parce que tey boo demee ci dëkk tubaab bi tey ñoom am na fuñ ci tollu tey ci côté mbalit bi mooy mbalit bi tey buñ ko génnee ci kër yi rek duñ ko sànni ji nga xam ne dafay nekk abadan mais dañuy jëlaat mbalit moom xool naka lañ koy traité waatee lan lañ ciy soxlawaat lan la ñuy mën a andiwaat tey jii ba population bi tamit man cee njariñu tey yàgg ngeen gis li ñu naan feeraay ay nit yi dem ci mbalit yi di jël lii feeraay yi di ko jël di ko jaay loolu rek xeetu économie la. plastique bii tey jii non seulement day dégrader suuf ndax bu nekk boo ko jëlee sànni ko ci suuf toosu noonu da ngay xam ne dootul baaxati mënoo cee jiyeeti dara mu baax wala dina andi pollution wala buñ koy taal tey buñ jëlee mbalit yóbbu ko fenn di ko taal saxaar boobu muy andi di dem ci population bi am na leneen lu mu leen mën a juralaat moo tax tey ji état Sénégal tey di mu toog am benn xel bu ñuy andi tey naka la ñuy mën a jëlaatee mbalit boobu nga xam ne dañ koy jël utiliser waat ko andiwaat ko mu doon loo xam ne daf ñuy servir tamit ci côté économie Promoged ci tànk yooyu noonu la nekk di dox tey jii beneen aspect bi li ñu njëkk a teg tey jii mooy liñ fi andi woon tey jii ba gisante woon ak maire autorité locale yi am ay sites yu ñu jox sites yooyu ñu koy woowee ay points de regroupement normalisé ak ay points de collecte yoo xamante ne fii ci M.Gounass war nañ ko fee tabax war nañ ko fee taxawal lu mat 4 points de collecte yoo xamante ne war nañ ko tabaxal fii ci M.Gounass ak point de regroupement normalisé yi nga xamante ne 2 la lépp nga xamante ne 6 lay doon fii ci dëkk bi di M.Gounass ñëwoon nañ fi nag ànd ak kilifa yi ñu won ñu si diñ ko war a def yëpp ñoom tamit léegi point de collecte yooyu li ko waral mooy dañ koy def ci quartier yi suñ ko defee ci quartier yi parce que tey am na kër yoo xamante ne peut-être bu UCG di tourner di def seen rotation di jël mbalit yi am na kër yoo xamante ne heure yooyu mun na am du leen fekk ñu jóg wala heure yooyu day fekk ñu jàpp wala parfois seen mbalit sax mun na ñëw ba bari fekk gars yi ñëwaguñu dañuy jël mbalit yooyu noonu ñoom yóbbu ko ci point de collecte yi ñu teg ko fa point de collecte yi lu ñuy tabax la ba mu baax am ay nit yu fay nekk dañ fay recruter ay nit yu fay nekk yu fay liggéey suba ak ngoon ci point de collecte yooyu nga xamante ne bu nit ñëwee au lieu que ngay jël mbalit bi rek sànni ko nu la neexee déedéet ñoom dañ lay ne mbalit bi fii nga koy teg wala nii nga koy def wala nii ngay def ak moom ñooñu dañ fay nekk suba ak ngoon te M.Gounass am na ci point de collecte yooyu noonu point de collecte yooyu noonu bu ñëwee bay waaj a fees wala pour bañ mu fees mu encombré wu suñu mbokk yi di waa UCG ñoom tamit loolu da leen di gën a yombal seen liggéey après parce que ñoom ñooy demaat ci point de collecte yooyu récupérer loolu mbalit yooyu ñu fa teg ñu yóbbu ko ci point de regroupement normalisé mooy centre yu mag yi teg ko fa foofu nga xamante ne foofu la ñuy njëkk a def premier triage yi ñuy def fii ci Kandia am na 20 hectares boo xamante ne jox nañ ko fa Promoged mun naa ne genre usine rek la genre usine la traitement yëpp foofu lañ koy defee ci Kandia fii la nekk tey jii boo xoolee la maire nekku fi instant bi mu ngi ci benn réunion bu muy def Kolda
boo xamante ne ci mbirum loolu la ndax dañuy xool nan la ñuy yokkee genre usine boobu ñuy wax genre centre boobu nan lañ koy yokkee si région de Kolda bi parce que région de Kolda bi yëpp benn lañ amoon mooy bu nekk Kandia bi mbalit bu nekk si région bi yëpp foofu la waroon a ñëw ñu traité ko foofu noonu mais dafa am benn bu ñu bëgg a dolli léegi def ko saare bii ji nga xamante ne day jege zone Kolda bi moom tamit ñoom instant bi si réunion boobu sax lañ dem tey jii nii fee ci Kolda ñun boo gisee demuñu parce que lii dañ ko programmé woon ba pare tey jii ak point focal bi ak autorité locale yi fi nekk moo tax tey ñoom ñu dem Kolda ñun ñu des fii nii tey pour ñëw waxtaan ak yéen par rapport ak lii xam naa ne dina am yeneen forum yoo xamante ne ñun suñu kilifa yi nekk Ziguinchor ñoom si boppam ñooy déplacé wu ñëwal seen bopp fii nii lii dañ ko anticiper commencé puisque liggéey bi tàmbali na population bi commencé di comprendre tamit liggéey bi nu mu demee moo tax ñun ñu ñëw fi tey di waxtaan ak yéen par rapport ak loolu bi fi ñëwee tamit fekk nañ fi tamit loo xamante ne lu rafet la ñoo xamante ne ay jeunes yoo xamante ne fekk nañ leen fi vraiment xaaruñu ku leen gis xam ne xaaruñu état xaaruñu mairie xaaruñu kenn pour seen développement wu dëkk parce que développement d'abord dafa war jeune bu nekk d'abord balaa ngay ne man lan la ma mairie bi defal wala lan la maire def wala lan la président def yow d'abord war ngaa laajte yow d'abord lan laa def pour sama commune pour sama dëkk M.Gounass en tant que citoyen yow mi fa juddoo màggee fa yaroo fa yow yaa war a njëkk a laaj man lan laa war a def pour sama dëkk balaa ngay xaar maire wala ngay xaar keneen tey nag bi ñu ñëwee fii macha allah suñu xel dal na ci fekk nañ fi ay jeunes yoo xamante ne nee nañ ñu àjjuma ju nekk dañuy jël seen koñ di ko set setal di ko nettoyer xaaruñu ci kenn ba ci gilet yi ñu sol ñoom ñoo ko utal seen bopp. kon loolu vraiment bu ñu sañoon li gën a yombal liggéey bi mooy mu law ba am ci quartier M.Gounass yi yëpp képp kuy jeune wala képp kuy délégué quartier bi nekk fii toog fi tey soo demee vraiment nga ñaax ci say jeunes li jeunes yi nekk di def jeune quartier bi nekk di def nii vraiment parce que développement du dara lu dul lii développement buñ koy wax d'abord kenn ku nekk day commencer par yow yaa war a njëkk a développer d'abord tàmbale ko sa biir kër génn ci mbedd mi tàmbali ko tey jii lii bu ngeen koy def da ngeen di yombal liggéey bu bari ndax état bi wala mairie bi ñu ngi jéem ñu ngi def mais bu ci ñëpp jàppee rek incha allah day tax mu gën a yomb léegi rek sama collègue bi Thiam mu ngi wax ak nit ñi par rapport ak waa UCG nga xamante ne léegi dañ ko changé sax tur bi président daf ko def par décret mu doon société boo xam ne société nationale la mooy SONAGED ñoom fekk nañ fi seen i ndaw ñoom tamit ñu ngi ñuy taxaw di def liggéey bu am solo ci réew mi yëpp ndax tey jii SONAGED wala UCG bu amutoon vraiment Sénégal nit ñi mbalit mi dina leen doon jaaxal léegi nag day am li ciy faral di am parce que ñoom tey jii bu ñuy wër si kër yi di dajale mbalit ñi dëkk si kër yi tamit dafa am li ñu leen war a defaral loo xamante ne c'est le minimum ñu defaral leen ko ku ñëw ba sa buntu kër andi oto klaxonné war ngaa mën a yow tamit góorgóorlu nooy génnee mbalit mi ba si sa buntu kër ñoom ñu jël ko teg ko si seen biir oto waaye nit ñi dañuy faral di bëgg à chaque fois que ñoom ñuy ñëw ba ci biir kër yi di génnee seen bopp mbalit yi ak mbalit yi nu mu diisee loolu tamit population bi tamit war na cee jàpp ñoom tamit bu baax a baax di leen dimbale ngir mën a yombal seen liggéey bu mel noonu parce que li ci bëgg rek mooy li président di wax ñëw ba Sénégal zéro déchet programme Sénégal zéro déchet nga xam ne Sénégal da ngay dox ci mbedd yi tey jii doo gis saleté doo gis mbalit programme boobu noonu ci lañ bëgg a dem te ñun pour ñu yegg fa il faut population bi comprendre loolu d'abord il faut population bi tamit bëgg loolu d'abord mooy naka la ñuy doxee ba nga xam ne tey jii mbedd M.Gounass yi doo gis fenn da ngay dox ci mbedd M.Gounass yi yëpp doo gis mbalit te tamit M.Gounass dëkku diine la te set rek d'abord dafa bokk ci diine tey jii ñun ñëpp balaa ñoo julli dañuy jàpp dinañ sol yére yu set jaamu yàlla bu ñu mën di def d'abord avant ñu koy def dañuy jéem a set dañuy set d'abord ndax suñu borom moo ko digle kon foog naa ne état bu jógee wala mairie bi bu jógee di woo nit ñi ci set
képp kuy jullit loolu d'abord dalaa war a mën a yomb parce que set mbiru jullit la jullit lañ ko xamee kon ñun loolu lañ bëggoon nit ñi comprendre ko ba tey jii sax borom kër boo gis sa njaboot di jël mbalit di ko sànni si biti wala di yenu saaku mbalit di dem di ko sànni ji ci biti nga ne ko déedéet def leen ko si ay saaku teg ko fii waa UCG dinañ fi jaar bu ñu ñëwee ngeen jox leen mbalit bi ñoom ñu yóbbu ko sànni ji ko wala ñoom ñu yóbbu ko traité ji ko wala ñu yóbbu ko xam liñ ciy def bis bu point de collecte yooyu ñuy waaj a tabax fii si Médina Gounass si différents quartiers Médina Gounass dañuy choisir bis bu amee balaa képp koo xamante ne sa doom jóg na tamit wala say waa kër jóg nañ di dem di sànni ji mbalit di ko sànni ji ci mbedd mi si voie publique foo xam ne parfois sax amana day jege ay jàkka wala foo xamante ne nit ñi parfois dañ koy soxla te buñ ko soxlaa mbalit bi mooy tax duñ fa mën a dem wala ak yooyu nga ne leen déedéet yóbbu leen ko si point de collecte bi te point de collecte tamit bu ngeen fa demee am na ku ngeen ñu ngeen fay fekk su ngeen demee ñoom dinañ leen wax mbalit mi nan ngeen koy tegee ak nuñ koy defee kon loolu yëpp day jaar borom kër yi nit ñi ñu comprendre ko d'abord ñu koy waxtaanee tamit ci biir kër yi xam ne léegi mbalit Sénégal fii dañoo bëgg a weesu di jël mbalit di ko sànni ci ay voies publiques wala di ko sànni ci ay buntu kër loolu Sénégal da cee bëgg a jugee léegi li ñu bëgg mooy mbalit mi bu ñu ko jëlee xool nan lañ koy traité jëlee ko si biir ay kër traité ko mu mën ñoo jural économie tamit si biir réew mi loolu vraiment moo nekk volonté wu président de la République ba tey jii mu jël UCG def ko mu doon société nationale di Sonacet mu si biir UCG tamit mu jëlee ci beneen projet tamit bu ñu naan Promoged nga xamante ne tey jii projet bi ay bailleurs yu mag ñoo ko nekk di financé te bailleurs yooyu noonu du jaaxal mooy tax ñuy jël seen xaalis du ko def ci réew lu ci mel ni tey jii banque mondiale bokk na si ñuy financé Promoged ba agence française de développement bokk na tey jii ñuy financé Promoged lu toll si 4 bailleurs tey jii ñu ngi financé Promoged kon tey jii population bi vraiment ñoom tamit war nañ cee góorgóorlu te xam ne li ñuy def nii pour population bi kese la du pour kenn pour population bi la. ndax ñoom tamit vraiment Médina Gounass de seen mairie bi wane nañ ne carrément ñoom bëgg nañoo accompagner nit ñi wala bëgg nañoo accompagner état du Sénégal tey jii si liggéey bii muy liggéey tey jii boo xoolee bu ñu teg ne expliqué ne mairie bi moo ko jënd pour teg ko si disposition jeunes yi. di leen yombalal seen setal yeeg yu mel noonu loolu vraiment loolu la ñuy xaar si autorités locales yi ñu leen ci remercier bu baax adjoint au maire ñu leen ci remercier bu baax a baax vraiment di ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu ba population bi comprendre bu baax li ñu bëgg ci projet bii nii xam naa ne lii duggoon lu ñuy gëj di def lu ci mel ni setal yi ñuy organiser incha allah yeneen jeunes bu ñu organiser woo seen quartier def ko. ñun dinañ ñëw di ko teewee di ko organiser di ko ànd ak ñoom parce que lii moom ñun lii mooy suñu liggéey léegi bu ñu ñëwee ba am ay jeunes yu commencé di ko comprendre vraiment dépense bi yëpp ñoom tamit vraiment ñu jàpp si liggéey bi bu baax a baax a baax kon xam naa foofu la ñuy yamandoogum kàddu yi incha allahu rabbi ñu xaar jox yeneen kilifa yi ñoom tamit